صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. weer wii di weeru safar lu am ngëneel la lool te tedd ci ku baax ki Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ndax ci weer wii la tànnoon ngir jaamu boroomam jaamu yu kawe yooye waaye itam liggéeyal sangam ba sallallahu alayhi wa sallam ci biir noonam ya tax na kon mu doon weer woow moom sëriñ bi wax na ni waxtu wu nekk ngëneel ak tawfeex yi ko sunu borom di defal ci at mépp la waaye rawatina ci biir weeru safar wi bépp daraja boo xam ne sunu borom defal na ko itam daraja joojee ak ngëneel yooyu saa borom daf koy yokk ba mu gën a kawe lool ci weeru safar wi. liggéey bi mu doon liggéeyal sangam ba tamit sallallahu alayhi wa sallam wax na ni am na ci lu kawe njortam lool waaye loolu it waxtu wu nekk sunu borom da koy defal waaye ci weeru safar wi nag da koy gën a yokk ba mu kawe lool moo tax mu ni rabaaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر.